Leçon numéro 106 Masalikul Jinaan. Tabban lahu woona alkande jëme ca kooke di sëriñ lu tadub sëriñ, ndax taalibe ba ko bàyyi dem dabi ku ko mën a jàngal diineem waru ko woon a naqari, ndax da caa wër big ta xam ne am na jaam bu nara mel na yàlla bëgg, melloowu ko na yàlla bëgg ba noppi, te bu ko fa bàyyee dem ca keneen mu naqari ko fa inoo naka ko sëriñ booba. Law xasada su fekkonte ne dafa jublu salaha amrihi yewe nag mbiri taalibe boobee faqat dong mujarrada loolee taalibe ba def du ko metti, ndax yewe nag mbir ca taalibe mooy mu xam ay farataam ak ay sunnaam jaamu ji yàlla. Ginnaaw loola nag sañ naa liggéeyal ab sëriñam na Rasulullaay waxoon te Sëriñ Tuubaa nettali ko ne raama rasulullahi min ilahi kawni xaadimuhu wa abdullahi. Rasulullaay moo sàkku fa sunu boroom Sëriñ Tuubaa doon jaamab yàlla buy jaamu yàlla. Ginnaaw loolu nag mu di ko liggéeyal moom Rasulullaay. taalibe yépp tamit noonu lañ war a mel, ginnaaw buñ jaamoo yàlla ñu liggéeyal seen ab sëriñ. mu nekkoon bu fekkoonte ne sëriñ ba yéwén ak mbir rek la bëgg ca taalibe ba la sarraxoo loolu da koy bégloo usoloo am gi loolu am ay soxasat fu mu fi mën di jublu te nar faa am yéwén ak diineem xàmmee diineem te liggéeyal sëriñ ba. loolu yi la yàlla bëgg, loolu la yonent bi bëgg. te sax su boobaa nag wala yu bali du faale wan ginnaaw ba ko taalibe ba wan ginnaaw, du faale bi irtihaal yi ci laxas ga mu laxas dem ca keneen abat ba faw. fa kullu sayxin bépp sëriñ hakasa bopp nii la mel, du jàngal taalibe yi diine ba noppi di leen jariñoo fa inoo naka sëriñ boobu min sahidil hutaam bokk na ca sëriñ sa nga xam ne dañuy rëbb poñet wutkati alal lañu waaye duñuy sëriñ. fatruk na ngeen bàyyi foo sëriñ si mel noonu nga xam ne dañuy sëriñ lu te duñuy sëriñ, te it na ngeen bàyyi sax nu seeni mbir. wa kullu man képp koo xam ne raayta gis nga ko yastahloo muy sàkkoo kawe ñépp, yastahlool habit muy sàkkoo féete ñépp kaw. ngeen gis ku demee noona minal masaiqi ca sëriñ sa fa dëhu sëriñ Tuubaa ne na ngeen bàyyi kooka. yaa murid yow mi sàkkoo am ngërëmal yàlla, yow aji sàkku ji yàlla, sëriñ boo gis foo ko fekk mu nga bëgg kowe ñëpp tiim ñëpp te du leen jàngal diine, bàyyi leen ko. yaa ngi jàng Masalikul Jinaan page 108. isaan sëriñ dëgg day oyofal boppam, am yërmande ca ñamu jiite, mel ni waa ngàcc rawatina bay sëriñ Mbàkke Géey. sëriñ Tuubaa nee na wa kullu man képp koo xam ne raayta gis nga ko yastahlool habit muy jiima féete ñépp kaw kowe ñépp minal masaiqi ci sëriñ si fa dëhu bàyyi leen ko. yaa murid yow mi sàkku yàlla, ndax fa innal fadlallahi naka ngëneeli yàlla ya laysa muxtasar nekk ñu loo xam ne daa xat, yuxtihi tayit sunu borom sañ na koo jox tayit ma ngi koy jox man yesaw ku ko soob minal basar ci mbindeef yi. Sëriñ Tuubaa nee na walil asoodi ñeel na aji iñaan masala aw lépp maanaam aw misaal boo xam ne xaddixtaa daa jub xacc. léebal nañ la melokaanu aji iñaan lépp boo xam ne daa jub xacc. xaaloo ñu wax ne al asoodu aji iñaan laa yasoodu ahad du doon sangab kenn, ku iñaan mënta doon ab sang.
ndax kayfa yasoodu nan lay nekkeb sang te waxoo moom mi iñaan fil asmaani ci diirab jamono yuhi bu salba nihmatal axwaani ma nga bëgg rek yàlla rocci xéewal ya mu jox keneen ku dut moom. aji iñaan foo ko fekk ma ngay bëgg yàlla rocci xéewal ya mu jox beneen jullit bu dut moom. kon nan la aji iñaan di doon ab sang du doon ab sang ba mukk. wa ba doom ñenn ña taraawoo di nga leen gis ñuy sëriñ lo saa taxa mu mi boole ca nag yor ak kaala nag mu tawi jëra si sëggal seen bopp ba kenn du gis seeni bët maha talla sumi boole ca suumu ba nga xam ne doo gis bët yi doo gis gémmiñ ga lépp mu laxas ko kaala te subuhan di nirulu biru asa isalihin kilifaay way baax ya kilifaay way sell ya ndeysaan kaalaw bët ya du feeñ gémmiñ ga du feeñ lu tuuti ngay gis rek muy nirulu gaay yu baax ya. am na ñuy def noonu di sëriñ la di nirulu sëriñ su sell soose man ña nga xam ne xamuhum seeni yitte riddal jalili mooy ngërëmal aji mag ja di yàlla ku leeyin ci wépp waxtu. am na ñuy solu ba niru ñooña waaye duñu ñooña de sëñ Tuubaa nee na gaa yu tëdd yooye nga xam ne wa yaskurulaa foo leen fekk ña ngay tudd yàlla kasiran lu bari lool. am na ñu leen di nirulu boole ca ñoom ñooñee di leen di nirulu wa yaskurulaa kasiran dañuy tudd yàlla lu bari lool. bilisaan nga di ko dégg ci seenu làmmiñ te fekk na yoo waxal boo seeni xol àddina su xol yu tilim la ñu yore di niru lu gaaya ci col ak ci kaddo waaye foo sëriñ soosu di sëriñ lu seeni xol daa tiri min ku li janaan ci bépp bakkaar fu ñu wéeti rek def musiba. te boo leen di xool wa yushiru suxda ña ngay feeñal ak dëddu àddina ca seenu melokaan te walam yaxsit bihi jubluwuñu ca loola si waa ixtinaasil maali lu dul am wàccuwaay ci xol nit ña rëbbe ca alal ame ca alal. fal tantabihi na nga yeew yow taalibi bii di jàng Masaalikul Jinaan. sëriñ Tuubaa nee na te foo sëriñ soosu di sëriñ lu te duñuy sëriñ wa yaddaahi ña ngay woote woo ba du sooxi leen ca ñooña di wax ne anoo naka ñoom daal laa yakulu sarxa duñu lekk sax mbay. xanaa am dañuy wane ne dañoo won ginnaaw àddina ba li ñuy bay sax duñu ko lekk kon lu ñu nekk xanaa ca meññeent ya xobi garab ya ngir di wane ne dañoo koweeg mbaax. wa yox fii sax noo te fekk ne yoo seeni mbir daa làqu rek lañ ca jublu daal nit ña teg leen fu kawe ñu lekk seen alal. mu ne ña ngay def noona de tasabuxan ngir nirulu bi man ca ña nga xam ne yu jaahi doona dañuy jiyaat nu fosoom ak seeni bakkan di sàkku ngërëmal yàlla. te dëgg nag wallaahu yàlla yax si doona mooy seen jubluwaay ñoom ñu baax ñooñee waaye am nañuy nirulu ñooña te duñu ñooña. mu ne ñooñuy nirulu gaa yu baax yooyu wa andoo naka ñoom law jaaxa bu ñu xiifoon wa nuqaala ab cox sax xaaliyatan bu ñu weteeg cox ba la raamaha dinañ ko lekk. ndeysaan sëñ Tuubaa nee na utruk haalahu na nga bàyyi mbiri ñooñu boo leen xoolee na nga bàyyi seen mbir. walay sa yadri xanaa xamoo ne an na ak la sarxi lekk lu ñu bay maal malaama ànd ak na ko mbooloo may lekke yem ak ñoom ca loola ngeen ànd di jaamu yàlla yuy lekk meññetam yàlla mi. xanaa loolu xamoo ne matoon aw tagg la loxoo ca jaamab yàlla ba koy def fi sari ci sariha ana nan ngay doone jaamab yàlla ne duma lekk mbay daanaka yow daal ca meññante yi rek ngay lekk mbaa sax doo lekk ngir rëbbe ko alal te fekk boo wéetee ab cox sax boo ko gisee nga di nga ko lekk. mu ne am na sëriñ suy doxale noonu ngir wut alal dong. mu ne ba ba du ñenn ña taraawoo di nga leen gis
saamtinaahi ñuy boroom ak terewu min nasarati niswaani ne duñu xool jigéen ña nga xam ne saaxinaahi dañoo muur seenu yaram na yàlla bëgg ñu muuroo noonee am na ñoo xam ne sax dañuy teengal ba ne duñu xool ñooñu sax far